Republic of the Gambia di sa daw da caravan jawara gana bi nga xamantene yalla mom nako niki salata bu passé diki bo ba legui nak ñu nekkon ci li nga xamantene moy ci tis gis nga taxaway bi ñepp nañ taxawé ci dess bi ci family bi am nañ ci wax way tamit am nañ nga xamantene won len lu bari ci aduna mom nguur ci jëpp bi nga xamantene nekkon na president lolu xewon na fi lata ñu gis tay ki nga xamantene moy president Adama Barrow mom mo mujjé garal kaddu fi ci National Assembly bi lolu tamit comme ni ngeen ko sétané non la fi amé bu lolu paré ñu gis tamit dañ ko daldi joxal defal cër bu mat na dañ di amal li nga xamantene moy 21 gun salute lolu tamit ñu amal ko fi ni lolu yépp ci